السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ أحمد المختار خليفة الشيخ محمد المصطفى خليفة خديم المصطفى عليهم الصلاة والسلام. نونغي لي نيو دي لا زيارة دي لا ndokkel ci yawma ashura bii tey takkusaani yawma ashura fii liwaa'il hamdi Touba Daarul Xuddus. murid ya nga xam ne dañoo bëgg yàlla suñ boroom ba tudd ay murid sopp sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sopp cheikhana xadimil Mustafa sopp cheikh Hamdi Mustafa sopp gaa yu baax yépp fii kulli zamanin wa makaan ñoo àndandoo teew fi sa kanam ngir loolu yi nga xam ne moo ne ci seeni xol ñu feeñal ko nii ci sa kanam ndax cheikh Moustapha dane cofeel bu dëggoo cër yi ñoo koy wone fu ñu wootee na jëm cofeel soppe ya sa jëmm dana dem ngir wone la ci sa biir xol moo tax soppe yépp kenn desul ñi sopp ahbaab yépp ñëw nañ ngir sopp cofeel nag gis nañ sunu sëriñ Seex al Xadiim fa mu ko teg ak lam ca wax dégg nañ ko mu naan utiitu xubbal Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'taa kafaafan yaktafi dégg nañ ko mu naan alxubbu xayru maa li shaxsin wuhiba walaw ka misli mil'il ardi zahaba dégg nañ ko mu naan diiniya xubbullahi wa rasuli wa xubbu xisbihi wa niltu suuli dégg nañ ko mu naan diiniya xubbullahi wal mushaffa'i mustaxniyan bi sirrihi an midfa'i dégg nañ ko mu naan dafay wa jël bi xidmatul haadi al amin maa al amini wal amini la amin loolu lépp ki nga xam ne mooy sunu dalil di sunu tegtal loolu ak lu ko ëpp feeñ na ci mbindam mi loolu moo tax nu feddali nu nit tey jii di suuxat sunu cofeel sunu xoli cofeel moo waral nu daje nun ñëpp di la seereel rek cofeel gunu gunu la sopp ñi nga toogal ci jotaay bi te mooy yonent bi sëñ Touba Cheikh Moustapha ak gaa yu baax yépp ñi fi teew nag mën nañ ne ahfaadu soxna Aminata Lo ñoo ci jiitu sëti soxna Aminata Lo yi di njabootuk Cheikh Moustapha ak Serigne Baara ràññi nañ leen fi bu baax a baax a baax ràññi nañ fi nag diiwaanul muridiina muy daayira bi lëkkale bunti kër yii yëpp sa bunti kër yii di bunti kër yi Cheikh Moustapha yi ci kilifteefu yàlla jëwriñu Sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma ma nga nee ca ci tribune bi ràññi nañ fi ittihaadu atbaahil xadim ak ahibaa i Cheikhil Xadim seen taxawaay ak seen teewaay ràññi nañ ko ci bërëb bi ngir rek dëggal loolu ñu jaayante ci seeni xol ñëw nañ bu baax a baax a baax a baax Mbakke waa ahibaa yi doon nañ jàmm santeeg man léegi wax ma ay kàddu di wax ne ñi ngi gën a jaayante ak a feddli di la xamal ne say jumtukaay lañ seen sang ba di Cheikh Moustapha Mohamed xamal na leen ne sa jumtukaay la moom ñam àndal ñëpp ak lu topp ci gannaawam ñi ngi feddli seen cofeel ci yow ak seenuk aju waa islaahu daaray nii kër sëñ Mbàkke Madina ñëpp ñëw nañ sëñ Cheikh Lo nga ne ànd ak waa kër sëñ Mbàkke Madina yëpp Munawwir Sudur kër sëñ Mahmoudan Majma'u Nuurayni kër sëriñ Aliyu Mawaaridul Asfiya wa Tuhfatul Mutadarriin kër sëriñ Ahmadou As-Salikin kër sëriñ Saalihu ahlu sidqi fil mahabbati wal walaayi kër sëriñ Ibrahima Hafsatu al muhsinina kër sëriñ
xaadim wal muxlisiina kër sëriñ Falilu attaawun fi sabilillahi bu kër sëriñ Ahmadul Muxtaar abnaa u suyuux ñi nga ne di doomi seex ya ñi sëñ Tuubaa joxoon ay ndom ba jëwriñal leen ngir ñu jar njaboot gi ñu ngi nii ci sa gannaaw Moustapha yi nal axyaar muy turandooy Cheikh Moustapha yi ne ñoom kët cofeel rek moo waral ñu tuddee leen Cheikh Moustapha kon ñëw nañ ngir wane seen cofeel ci Cheikh Moustapha def ci ak sotti ci rek la lenn la mu mel ne kuréel yi soppee Cheikh Moustapha yi benn ba ca kër soxna Muslimatu Mbàkke ak kuréel yi ci kër soxna maam Faati Mbàkke Mareemaloo te soxna Ami Silla Shuaybu jiite leen ma nga nee na soxna saa ngay feddali ak jaayanteem ak cofeelam ak taalibeem ci yow moo ñim àndal ñëpp di la ñaan nga ñaanal leen dogal leen ci Cheikh Moustapha ci bis bii tey muy yawma Ashura ak la ci aju ci ay ngëneel yëpp nga xam ne bis la boo xam ne yàggees na koo màggal avant islam daanañ ko màggal diine yi fi jaaroon daanañ ko màggal bi yonent bi ñëwee moom it santaane nañ ko màggal di ko woorlu di ci def lu ay teraanga di ci tuwaalituloo boo demee ca Masaalikul Jinaan day téere yi sëñ Bamba wax na ca lu bare bare ci bis bii tey kon bis la boo xam ne buñ war a fonk lool la buñ ko wootee ñëpp war a wuy si kenn wërta des bis la boo xam ne ngëneel yu bari wàcc ak li ci aju ci ay ngëneel ak i mbuut yal na la fi yàlla yàggal bis bii lan doon def di la ko siyaaree di ko ubbee màggalu Hisruna Muharram kon Ashura mooy ubbi Hisruna Muharram buñ ci noppee mooy ubbi 18 safar buñ ci noppee mooy ubbi mawlidu nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Ahmadul Muxtaar njabootuk Cheikh Moustapha góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo dellu siwaat ci bis bu sell bii sukk fi sa kanam ni ñu ko baaxoo daan ko defe ci bis bii muy mbooleem bunti këri Cheikh Moustapha yi yépp ak mbooleem cheikh yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Moustapha yépp ak mbooleem soppe yi ak wëllëre yi ñoom ñépp ñoo bokk tey sukk fi sa kanam di feddaliwaat seen cofeel di feddaliwaat seen yaakaar di feddaliwaat seenu njëbbal ci sunu diggante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha kat moom la Sëriñ Tuubaa bàyyee woon ak yoon wi bàyyiwu ko woon ak keneen loolu moo tax waxtu nekk yow mii nga xam ne yaa ko fi nekkal ñuy feddaliwaat bàyyee gi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bàyyee Cheikh Moustapha yoon wi ñuy feddaliwaat sunu cofeel ak sunu pas-pas ak sunu njëbbal ci yow mi nga xam ne yaa ko fi nekkal ni nu koy faral di waxe rek lii lépp li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg bi dëgg mooy waxtu wu nekk lañ daan wax mooy la Cheikh Moustapha bëggoon ci njaboot gi waaye mel ne ne it loola bu nu ko seetee xëy na àggugunu ca dayo ba waaye nag noo ngi sori moo tax nu bëgg ku nu ñaanal Mbàkke ba li nga xam ne moom la Cheikh Moustapha bëgg lépp ñu amee koon na nga xam ne noonu la ko bëggee te loolee Cheikh Ibrahima Absatu waxoon bëgg nañ ku nu ñaanal suñu borom ñu bokk ca ñooñu ndax daf noo waxoon ne dinaa ko faral di wax ci jataay yi du ma ne man la ko waxoon man dong waaye séen naa fi koo xam ne ci jataay ba ca la bokkoon na ca muy Serigne Moustapha Diop député maa ngi moom la woon ak sëñ Xaban Bay Serigne Bachirou Sële imam moo na waxoon ne xanaa xamul leen ne bëgg-bëggu Cheikh Moustapha bi faw moom
waaye ñe yàlla dogal nag muy amee ci ñoom ñi amuk defaru la ñu doon, ñu am tawféex la ñuy doon. ñu am tawféex nag noonu la ko waxee sax dafa ne ñu am tawféex la ñuy doon. kon tawféex jooju bëgg nañ nga ñaanal Mbakke ba nu am ko ci. tawféex joojee Cheikh Moustapha digge ci mbooloom mi nekk benn, tawféex jooju mu ci diggee ñoo ngi lay ñaanal Mbakke ñu nga ba nu bokk ca ñooñee nga xam ne dañuy bokk ca tawféex joojee. ñuy feddaliwaat rek fa séenee jaayantewaat ñu bañ a nag buñ jógee ci jataay bii nun ndongo yi buñ jógee ci jataay bii nu xam ne sëriñ Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke mii kenn ku ne dafa am ñeewant ci yow ba fii na du teg kenn dara lu mu bëgg a wax nit ci luy nuru ab tegandaay day jàpp ne diis na ca moom ba tax na loolu moo tax du wax kenn dara. dafa noo bàyyi ci sunu sago nuy doxe ci sunu sago te nag murit wërta doxe ci sagoom ginnaaw sunu borom danoo defal tawféexi kilifa yoo xam ne danoo bàyyi ci sunuy sago ñuy doxe ci sunu sago noo war a am sunu jaayanteeg bopp suñu jaayanteeg bopp goo xam ne ñoo ko war a defal sunu bopp ci lépp loo xam ne xam nañ ne mooy bëgg-bëggu Cheikh Moustapha ci bëgg-bëggu Cheikh Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne tey mooy Cheikh Moustapha lépp loo xam ne xam nañ ne mooy bëgg-bëggam loola ñu taxaw ci def ko loolu rek mooy li nga xam ne mooy sunu warugar. waaye bu nu xoolee ne sëriñ bi du teg kenn dara ñu ne du nu tegoo dara bu nu yeexee du nu am dara dañuy fexe ba di teg sunu bopp ndax daf noo bëgg a bàyyi ci sunu sago nga xam ne kenn ku ne la ngay def yaa koy def ci sa coobarey bopp. kooku ku yàlla booleeg moom da ngaa war a sant yàlla kenn mësu koo dégg ñu ne teg na kenn dara kilifa gu mel noonu ku ko am da ngaa war a yokkaat sa pas-pas yokkaat sa jaayante ci lenn lu rek lu ñëw lu ne ñu wane ca pas-pas boo xam ne dana faw xa njortu yi nga njortal bopp moom nga xam ne dana ne lii kat foogu mu woon ne taalibe bi danañ ko def loolu rek moo mën a taxa àgg ca dayob murid sadix ndax murid sadix nag lu jafe la fii ne ñu ngi koy tuddee ñu bare waaye lu jafe la. sëriñ Baari Jenn mos na maa wax ci làmmiñu boppam sëñ Baari Jenn moom moom Cheikh Issa Jenn moom mos na maa wax ne jamono boobu maa ngi ci kër sëñ Mbakke man ni gii ci xaayira ñu di ko wax tawféex dama fa daan faral di dem mu ne ma xam nga murid sadix lu ci gën a gaaw a ma ne ko loolu de Jenn man xawma ko waaye ku nu ko baaxee woon nu jël mu ne xanaa waxtu wu ne ngay xool la sa sëriñ bëgg nga ne ca tey bañ a nekk mu di la ca wax lenn nga xam ne waxtu wu nekk day am mbettaange ci yow ci mbégte ci jëf joo xam ne maanaam dafa la koo néeg a teg nga ne ca nee na loola dana taxa doon murid sadix te kon ginnaaw ki nu yàlla booleel noonu la mel du teg kenn dara noonu it nan fas yéene maanaam di dàkku bëgg-bëggam noo ngi sant yàlla bu baax nag ci jataay bi di wax siyaare bii ñuy siyaare sëriñ Ahmadul Mokhtar sëriñ Ahmadou noo ngi lay ñaan nga ñaanal nu sunu borom nongul nu sunu siyaare bu nu ko nongulee ba nappi nag mbooloo mi ne ñu li ñu fas ci siyaare bii mooy sag yàgg fi lool ànd ak wér nu ànd ak yow di liggéeyal Cheikh Moustapha ñëpp la koy ñaanal Mbakke loolu rek la doo ngay waxoon ne naa ko wax noo ngi jéggul nag ci kàddu yi bu ci dara manqué rek nu xam ne matadik doomu aadama la waaye du sunu jubluwaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi mu ne bismillahi rahmaani rahim. maa ngi nuyu mbooloo mi fi daje. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi daje. góor ak jigéen mag ak ndaw. góor ak jigéen mag ak ndaw. leen xamal ne bég nañ ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi. nee na mi ngi leen di xamal ne bég na ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi. muy woote boo xam ne yàgg nañ ko woote. muy woote boo xam ne yàgg nañ koo woote. xam ne at mu jot. at mu jot. day gën a bari. mbooloo mi day gën a bari. Pastef gën a yokku. Pastef bi day gën a yokku. ñu ngi leen ci sant bu baax. nee na loolu mi ngi leen koy seedeel te di leen ci sant bu baax. di ñaan ci sëriñ bi tax ngeen def ko. nee na mi ngi ñaan ci daraje yi sëriñ bi tax ngeen def ko. yàlla fay leen seen yool. yàlla fay leen seenu yool.
taalibe ak seen yoonu Pastef. mu ne yal na leen yàlla fay yoolu taalibe yoolu Pastef bi ngeen am bépp yal na leen ko yàlla fay. ginnaaw loolu nag. mu ne gannaaw loolu. nu ngi jub bis boo xam ne bii. nee na nu ngi jub bis boo xam ne nii. sëñ bi moo ko digle woon woote ko. nee na Cheikh Moustapha al Karim moo ko digle woon woote ko. ñu ngi leen koy fàttali. nee na mi ngi leen di fàttali ndigalul borom kër gi mooy ndigalam. yéen ñii ak murid yëpp ak julit yëpp. nee na mboolem ku fi teew mi ngi la koy fàttali di ko fàttali murid yëpp waaye di ko fàttali julit yëpp muy bis bu Sayxul Xadim ñibbee ca ngërëmal boroomam. bis la boo xam ne bii sëñ bi ko digle woon fonkoon ko lool. nee na bis la boo xam ne sëriñ bi da koo digle woon fonkoon ko lool boroom it waajaloon ko lool fonkoon ko lool. am ci diggé yu bari. nee na it diggée na ci diggé yu bëree bëri ci bis boobu yi. boobu ba léegi nag ñu ngi koy def. nee na boobu ba léegi ñi ngi koy def. ñu ngi leen ciy ñaan ngeen yokk seen Pastef. nee na mi ngi leen di digal ni ngeen yokk Pastef bi ci bis boobu te saxal ko dakk ni ngeen ko defee. lépp lu ngeen ci daa def. nee na lépp loo xam ne baaxoo ngeen ko cee def. ngeen yokk ko lu ngeen ci man. nee na su ngeen ko mënee ngeen yokk ko waaye bu leen ko wàññi ni ngeen ko yokk. dalal gan ñi. muy wàllu dalal gan ñi. berndeel leen. berndeel gan ñi. toppatoo leen ba ñuy toppatoo leen ba kër ñuy dellu. dellu. loolu ci màggal gi la bokk. nee na loola ci màggal gi la bokk. ginnaaw loolu. mu ne gannaaw loolu. mu ngi leen di fàttaliwaat. mi ngi leen di fàttaliwaat. leen soññaat. di leen soññaat. ci diine ji. ci diine ji nag. ngeen fonk seen diine muy islaam. nee na daal nag mi ngi leen di soññaat ci ngeen fonk diine jii di diine islaam muy seen diine. ndax yoonu murid yi ngeen bokk. nee na ndax yoonu murid yi nga xam ne ci la ñu ne. te lislaam a taxaw. nee na lislaam a taxaw. sëñ bi diglewul dara lu mooy lislaam. nee na lislaam la rek ju taxaw nee na sëriñ bi digliwul dara lu dul islaam. te ci lislaam la nekkoon. nee na sëriñ Bamba Xadimul Moustapha ci islaam la nekkoon. diir bu dundam. nee na giiru dundam gépp jeexal na ko ci islaam. loolu dénkoon ñu taalibe it. loolu la dénkaane woon mboolem taalibe yi njaboot gi loolu la leen fi bàyyil. kon nee na loola mi ngi ci soññi boppam di ci soññi saa su ne ñëpp saa su ne benn waxtu buñ ko fa sàggane. buñ ko fàtte mukk nañ ko fonk. nee na bu nu fàtte loolu lii ne diine ji mooy diinul islaam moom la fi sëriñ bi bàyyi sëriñ baa ngi koy fàttali mbooloo mi nañ ko fonk ca sart ya ca juróomi ponk ya. ginnaaw loolu nag maa ngi leen di nuyu di leen santaat. mu ne gannaaw loolu mi ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen santaat. xam naa Pastef bi xam naa yéene yi. nee na mi ngi leen di xamal ne xam na Pastef yi xam na yéene yi xam na li ci xol yi. yéen seen i bàyyi woon lépp yéen a ngi ci. nee na mi ngi seede bu wóor a wóor ne leen seen i way jur bàyyee woon yéen ñëpp yéen a nga ca. ko gën a fonk ngeen ko dëgëral. nee na yéen a ngi koy gën a fonk da ngeen ko gën a fonk gën koo dëgëral. asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon asalaamualeykum wa rahmatullah. mu ne sëñ Moudou Bara sànni ci ay kaddu ni mu ko baaxoo ndax bismillah. kon na ñëpp nag taatan seen loxoy xol seeni xol te taatan baax te fas liñ bëgg lépp muy sëriñ bi na fi yàgg te wér nanu fi yàgg te wér xéewal yi na dotti ci darajay bis bii ak la mu làmboo amin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim